Rewmi 24 TV. Bismillah dal ak jàmm li gën a fës ci xibaar Amadou Ba di bokk ci Pastef moom mii di Amadou Ba yëkk ci ay révélation ci dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi moom mii di Amadou Ba ma ngay xam la ne loole du débat ndax yaakaarul ne benn yoon lii di Cour suprême rek dinañu sukkandiku ci boobee la dossier ngir mën a xañ Ousmane Sonko candidat bi loole Amadou Ba rek moom moo ko xamle ma ngay xam la ne rek am na dossier yoo xam ne ñoom ñoo gën a yàgg bu Mame Mbaye Niang bi bu ci mel ne bu Barthélémy Dias ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne ak kii di Cheikh Yérim Seck ñoom ñooñee seeni dossier moom rek moo gën a yàgg bi nga xamante ne rek mooy bii te boobu ak léegi gis nañu na mu demee moom mii di Amadou Ba di kàngam bu nekk ci Pastef mooy yëkkati yooyu la révélation kon ma ngay xam ne daal loolu du débat benn yoon dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yëkkatiwaat ko Mame Mbaye Niang mënu ci amee ndam benn yoon te Cour suprême rek ñoom amul benn yoon boo xam ne rek mun nañ jël ay daan daal di koy teg ci ndodom ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko loolee la Amadou Ba bu Pastef mi yëkkati daal di koy wax ci li nga xamante ne rek mooy procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang